sama maam Alaaji Malik góor gi Abdou Karim lii bi mu ñëwee ci moom di jaayanteeg moom dafa dégg ni am na xale lu góor bu nekk yu bari xam-xam rek ma gis Maodo sopp ko rek benn bés nag mu ne man daal ku ma gën a ñàkk fayda ci xolam de amul kuy ni sëriñ rekk la nitu yàlla la rek ma ñëw jaayanteeg moom te nattuwuma ko jëfantuwuma ak ñoom loolu daal jaaxal na ma yàlla woo yàlla mu am juróomi gan mu ñëw ci sama maam ni ko kat am na ñu lay wut muy nañu yegg si Abdou Karim ñëw ñeenti gan ya ñëw mu toog ci wetu Maodo gan ñu toog sama maam ni nganam ni nii ci kanam gi di waxtaan ak gan bi fi mu toog ci ndar mu jënoo gaal yi laa wax ak nañu wàccee jën yi mu xool nii gis saxaar ak ña cay wàcc mu xool marché ba jigéen ñi nafa yi xaalis bi ci biir nafa yi muy jën ak ñoom muy wëleeru rek sama maam di jàmbante rek ana waa kër ga nangam ba ñu bëgg a tàggoo nag mu ne waa kër nga taras koo abee da ngay delloo loolu mooy karaama wa in kaana shaykhan yatiiru fi lhawaa'i aw yamshi ala albahri aw yaakulu nnaar wa huwa yatruku fardan min faraidillahi aw sunnatan min sunanillahi faalam bi annahu kadaabun fi ma daahu laysa bi karamatin innama huwa siraajun sanusrijuhum min haysu laa ya'lamuun waaw boo gisee sëriñ muy naaw ci jaww ji te daanuwul ci suuf wala muy dox ci ndox mi te diigul wala muy lekk safara te lakkul te kooke mu bàyyi benn farata ci farata yàlla yi wala mu bàyyi benn sunna ci sunna si yàlla yi xamal la muy woote du dëgg ab jay rek la du dëgg jay la takkal yaa ngi lekk safara gaal yaa ngi daw ci géej ñanaaw yaa ngi naaw du dara bayana sunnata fal waylu liman taraka sunnata min xari saqar moo tax ñu war a ngoy gaañi waay nañu ngoy waay te ngoyaalu waay nañu ngoy waay gaañaa ngi waay